këriñ yu bees, këriñ gu bees ngay jënd boyalee ko fourne bi te fi nga koy teg na nga fexe waa kër gi gis ko, bu la neexee sax kuy romb ci mbedd mi gis ko. maa ngi ko teg nag ci kullama awqadu naaran lil harbi atfa'aha Allah. boo ko boyalee ba mu xonq fekk teg nga paanu ndox wala siwo ndox, ça dépend ci ni kër gi toll ci ay nit. tegal sa paanu ndox wala sa siwo ndox, bu booyee ba xonq nga jël xal ya sotti ci. acca waa kër gi ku ne mën na caa guux ñetti guux sangu ci, ku ne guux ci ñetti guux sangu. ñu def ko balaa bër di set, benn yoon doy na sëkk. ku ko def benn yoon doy na insha allahu. ku ko def di nga bokk ci ñiy nettali naan atum peste ma amoon Corée Vénus xaw ma virus xaw ma, di nga bokk ci ñi koy nettali. déet ku gëm nag defal, ku gëmut bàyyil. waaw ñi may seetaan nit forcé wu ma ko kenn, ku gëm na def, ku gëmul na ba. waaye am naa ci nag sama ndigal di kilifa. amul dara looy tari loowuma kenn faatiya, tariwuma loo kenn falaxi, tari loowuma kenn naasi. la ñuy tari samay kilifa tari nañ ko ba noppi. yéene rek na nga ci yéene mucc rek, booy sangu wala nga ciy naan yéene ci mucc rek jax na. xanaa lee gën a yomb dog. billaahi ku ko def mucc. ku ko ci defit bu la neexee sax dem Corée, bu la neexee dem Chine. wa sharafil Quran boo demoon nit ñibbisi. ku ko gëmit te nekk ci réew mi bitim réew, ñi koy seetaan 5 continents yépp ku ko ci gëm defal. ñi nekk extérieur am na këriñ. xëy na fur na mën na faa ñàkk, waaye teg ko ci sa niñ koy waxeeti sa fuur bi ngay lakkee sa yàpp ak yooyu, teg ko ci rek ba xal yi xonq nga seppi ko kudd rek def ci, dem sangu yàgg sa njaboot yépp naan ci. urkud bi rijlika hada mughtasalun baridun wa sharab. foofu laa ko teg. kullama awqadu naaran lil harbi atfa'aha Allah. kon nag ñun ñépp ñu bàyyi ci xel.